الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. حضرة السادة، نهنئكم بمستهل عيد الكبير عيد الأضحى المبارك الذي جعل الله فيه حج بيت الله الحرام. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di sant suñu borom subhanahu wa taala di ko gërëm ci may yi nga xam ne du dañ mukk di ko dotti ci mbindeef mi. ñuy gërëm nag Al Mubashira TV bi nga xam ne Imam Thiam moo ko jiite, di télévision boo xam ne dara yitteelu ko lu mooy luy tasaare diini islam ak luy tasaare xam-xam. ñu koy gërëm ci dalal bi nga xam ne dalal nañu ko tey pour ñu leeral wàllum tabaski ak yan gàtt moo man tabaski ak feetu tabaski bi mooy lan. ñu santaat borom bi subhanahu wa taala. xam ngeen ne yàlla moo togg mbindeef mi pour mu jaamu ko, moo bind mbindeef mi comme ni mu ko waxee maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduni maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yutcimuni. binduma nit ak jinne lu mooy ngir ñu jaamu ma. Ibnu Abbas wax ne jaamu googu lim ci nammu rek mooy borom bi mbindeef mi fexe ba kiiraay bi dox digganteem ak boromam kiiraay boobu dëñ, ndax présence su yàlla subhanahu wa taala ci àddina bi ak foo nekk. loolu ci ay mawatin yu bari alquran mu ngi ñu koy fàttali. kon nag mbindeef mi war na yittewoo lool. mu teg ci ne maa uridu minhum min rizqin, soxlawuma ci ñoom benn wërsëg ñu defal ma ko man borom bi subhanahu wa taala, waaye it soxlawuma benn tibab lekk mbindeef mi di ko yittewoo ne daf ma koy jox man borom bi subhanahu wa taala. kon yàlla topp ko la santaane, waaye topp googu nag bul def toppab ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee laa takunu immaatan, bu leen nekk immaa mooy koo xam ne da ngaa topp ni rek bu séqee nga séqi. waaw kooku nga topp nag tarxiis mën naa ñëw ëllëg. bu boobaa yow su fekkee xamoon sa diine islam xamoon fi ngay teg sa tànk, bu boobaa waxtaan du dox sa diggante ak moom. topp yàlla nag bi ci gën a yëkkatiku mooy mutaabaatu nabiyihi fil aqwali wal afaali, mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci noo koy toppee, topp ci ay waxam waaye jéem a topp ci ay jëfam. naam jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegatuñ ko bët, waaye yonent bi bàyyi na fi ay waxam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee nañu alquran bi nga xam ne lépp la leeral njëkk mu fiy jógee. ba tax na xam-xam boobu mu ngi ko bàyyee al ulamaau warasatul anbiya ni ma ko waxee moom sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yonent yi boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. am beneen riwaaye bu wax ne maalam yu daaxilu salatin, su fekkee ñi yenu diine ji duggante wu ñoo buuri àddina yii, nee na buñ duggante wut ak ñoom ndénkaane boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dénkaane pour ñu sàmm islam, leeru islam des ci xol yi ñu koy jëfee, bu boobaa dana nekk ci ulama yooyu nga xam ne moom lay wax.
wax naa léegi ne topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak jëf loolu mooy lan loolu mooy dëgg-dëgg jëmm ragal yàlla. mutaabaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam fi l aqwali wal afaali huwa aynu taqwa mooy jëmmi ragal borom bi subhanahu wa taala te loolu nag li ci gën a feddale ko mooy sunna woo ci yoonam wi jaar ci yoonam wi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na loolu tey moo ñu permettre ñu ñëw pour waxtaan ak yéen ci iidul uduhiyati muy feetu tabaski. xam ngeen ne ñu bari dañu jàpp ne tabaski bi nga xam ne ku nekkul Makka yaa ngi koy def mooy feet bi, waaye feet gi dëgg-dëgg mooy xajji baytullaahil xaraam. suñu mbokk yi nga xam ne sapp nañ dem xajji baytullaahil xaraam bu ñu defee mashaa'iril xajji ba mu jeex borom bi subhaanahu wa taala moo la lalal nganale muy bés boobu nga xam ne mooy arafa. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne alxajju arafa, aj daal mooy arafa. arafa nag ñii dañ ne arafa ñii ne arafaat. ku ne xam ne ne tabaski mu ngi bàyyeekoo ci nabiyullahi ibrahim nga xam ne moom la yàlla digaloon mu rendi kenn ci doomam yi, ñii ne isxaaq ñii ne ismail. waaye loo ci mën a xam rek mooy ne borom bi subhanahu wa taala da koo jotee am xaaf. ñu ne xaaf moomu ajjana la ko borom bi subhanahu wa taala jëlee. léegi nag mu nekk sunna boo xam ne dafa des ba ila yawmi diini. xam ngeen ne yonent yi seen mission yëpp benn la, mooy kalimatu laa ilaha illallah, mooy baatab wax laa ilaha illallah, xam ko, xam maratibi laa ilaha illallah. moo tax nabiyullahi ibrahima bi mu ñëwee yàlla sunnal ci moom lii ngir ne moom jaamu yàlla moo taxoon mu koy def. borom bi subhanahu wa taala jaarale ko fii. moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee yàlla ne ko wa an ittabi millata ibrahima hanifan wa ma kaana min al mushrikin. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jox léppi ngëneel, moom la yàlla jox léppi xam-xam, moom moo tax sax yàlla bind lépp lum bind. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla bind suuf, moo tax yàlla bind asamaan, moo tax yàlla bind bidiw yi, jant ak weer yëpp. am na mbindaafoon yoo xam ne ñoo ëpp doole foofu nit ba nit mënta dëkk ak ñoom, lu mel ne que jant, lu mel ne que weer ni mu soree. waaye yàlla tànn bidiw bii nga xam ne mooy suuf si ñu nekk fi la doomu aadama yi dund. waaye bi mu ko sàkkee it nag màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, màggal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu tàggat ko ci ay at. bind ndox tàggat ko, bind suuf tàggat ko, bind asamaan tàggat ko, ngir doomu aadama mën a dund ci suuf si ñu nekk. kon nag loolu mooy ngëneelu doomu aadama ci mbooleem li nga xam ne moom la yàlla bind. ba lii nag ci la yonent yi salawatullahi wa salaamuhu alayhim ajmain ci domaine bii lañ ñëwee nekk ay nit, waaye ñu am ay mission yoo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo leen ko jagaleel. moom dafa teel a dog seen ak tàmbali wala seen ak yónnee, ci la yàlla dog seen diggante, kiiraay bi dox seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. moo tax ñii ñoo gën ci nit ñi, ñooy yore mission bi nga xam ne moom la leen yàlla jox lil hidayatil xalqi, ngir nit ñi jub aw ci yoon woo xam ne dana leen jëriñ fii ci àddina, waaye dana leen jëriñ fee itam ci alaxira. tabaski nag wax naa léegi ne sunna la soo xam ne des na ci àddina bi ba ilaa yawmi diin. boroom xam-xam yi nag bari na luñ ci wax ci moom tabaski. bi mu nekkee sunna si nabiyullahi ibrahim
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw bam nekkul farata it ci nit ki boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne afdalu min sadaqati moom moo gën sadaxe wal itqi te moom moo gën sax goreel jaam waaye it am na ñeneen ñu wax ne tabaski dafa war ku ko bàyyi te mën nga ko def nga bàkkaar danañ dem ba ne boo amee ñaari mbubb yoo xam ne ñaari mbubb yooyu rek nga am jaadu na war na la nga jaay benn ba pour nga jéem a dem wuti tabaski waaye nag alquran mu ngi ñuy fàttali ne lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu attaqwa minhum nee na yàlla soxlawul ci yàpp wi dara soxlawul ci deret ji dara waaye mu ngi soxla li ñuy wax attaqwa muy ragal yàlla nga xam ne taqwa boobu mooy li nga xam ne mooy sowel jaam bi fii ñu nekk ak mooy sowel jaam bi fee ñu jëm ëllëg kon mbokk yi tabaski ngi noonu wax nañ ne ku ko mën bàyyi ko def nga bàkkaar léegi nag nan bu la waree noo koy jëndee ak noo koy yéenee ak noo koy defee loolu ci lañ bëgg a xuus tuuti incha allahu ñu ne dana war ci boo ko niséré tabaski boo toogee ne ren day incha allahu nisér naa tabaski yow war ngaa tabaski waaye nag wa bi taayin su fekkee nisér nga ko ba ne gàtt bii incha allahu moom laa teg ne moom lay tabaskee gàtt boobu moom nga war a tabaskee waaye léeg-léeg nga gis ku jënd gàtt yar ko ba mu màgg ba mu mat tabaski dara manquéwul nga ne gàtt bi daal muy xar wala bëy wala nag yooyu nga xam ne yëpp boo amul lii la ca des ba ngay amee lu mat tabaski nga ne xaaral ma jaay ko 400 000 francs jël 200 000 francs wala nga jël 150 000 nga ne da nga koy dem jënd tabaski loolu itam borom xam-xam yi dañ koy tere rawatina nag soo ko waralee ci sa làmmeñ nga wax ko ci sa làmmeñ boo ko xasee wax ci sa làmmeñ yéene ko nag boo koy jënd wala boo koy yar itam nga yéene ko wala boo koy nisér itam yaakaar naa ne yéene bi am na ca solo dégg nga wal ma'muru biha léegi nag ñu ñëw pour faram-fàccee gàtt yi nga xam ne moom lañ digle ci tabaski gàtt yooyu bi ci njëkk mooy a danu mooy xar xar mooy li nga xam ne moom la ñu gën a taamu ci tabaski buy xaritam na nekk xar mu góor su fekkee amoo xar mu nekk bëy itam bëy wu góor boo ko amul demet mu demee noonu ba ngay amee su fekkee yooyu yëpp amoo ko nga am gëléem wala nga am nag loole itam mën na tabaski amma secret li gën a tuuti ci liñ gën a taamu tabaski ba ngay demee ci la gën a mag loolu mu ngi dëggal waxe alquran jim ne wax naa ko léegi lan yanaala allaha luhumuha wala dimaa'uha yàlla tabaski nit du ci amee yàlla ci yàpp wala ci deret waaye yaa ngi koy amee ci taqwa ngir ne fa mu cosaane yonent yàlla ibrahim a taqwa moo taxoon borom bi subhanahu wa taala teg ko teg bii nga xam ne mooy tabaski te ragal yàlla rek moom moo taxoon léegi nag ña nekk màkka ñooñu hadiyu la ñuy rey waaye wax naa léegi ne aj bi bu jeexee yàlla day ganale julliti àddina bi yëpp ñi nga xam ne nekkuñu màkka maanaam aji wuñu ñooñu li ñuy def kooku moo tudd al uduhiyatu moom la ñuy wax léegi ci li nga xam ne moo ko gën a mën wax nañ fi xar mooy jur gu gàtt gi ñoo ko njëkk a mën te bi ci gën mooy xar bëy topp ci nag topp ci gëlëm topp ci yooyu yëpp
maa ngi koy fàttaliwaat pour mu gën a sax ci xeli nit ñi ne wax naa ko léegi yooyu yëpp nag bi ci gën mooy na duuf maanaam bu mu nekk boo xam ne dafa loof bu mu nekk boo xam ne dafa ràgg waaye bu mu nekk boo xam ne am na mankite te yooyu yëpp bu góor ba moo ca gën boo demee ba ca bu góor ba it na nekk boo xam ne am na béjjén moo gën lu dul bu amul béjjén bu am béjjén moo ko gën la li doy nag ci li ngay tabaskee ñaata at lay am wala ñaata weer lay am borom xam-xam yi ñu ne wa aqallu ma yujziu al jaziu min ad-da'ni wa thaniyu min ghayrihi jaziu mooy lan mooy xar boo xam ne am na benn at maanaam fukki weer ak ñaar ñuy wax ne mooy wala boog mu am fukki weer kese yem ci loolu daal wax nañ ne moo gën a siiw ci koo xam ne yaa ngi tabaski xar ñu ne na nekk boo xam ne am na at rek wax naa ko léegi mu dugg ca bu ñaareel bi aussi wax nañ ko bu amee at bu dugg ci ñaareel bi boobu sax ñu ne moo gën waaye buy bëy moom na nekk na am ñaari at mu dugg ba ca ñetteelu at ba léegi lii mooy tabaski ku ko yéene di ko jënd nga xam ne nii ñu ko waxee bii moo gën beneen bi topp ci beneen bi topp ci loolu kuy jënd tabaski na nga ko bàyyi xel léegi nag am na ay sikk yoo xam ne bu nekkee ci gàtt bi ngay jënd du man tabaski sikk yooyu moom lañ bëgg a ñëw waxtaan ak yéen bi ci njëkk mooy mu ne war naxaa tere nañ anil arja yi ci boo xam ne day soox yaa ngi dem ca daral ba yaa ngi fekk ay gàtt yu taxaw mën naa am bay soox pireem mooy gën a wàññeeku ya nga xam ne amuñ benn problème nga jënd ko fekk day soox loolu itam dañ koy tere soox mooy dox boo xam ne jékkul ak ban wal maksuratul xarni ak boo xam ne dañoo damm béjjënam rawatina nag su fekkee béjjën ba yaa ngi ko fekk muy nàcc yooyu itam wax dëgg yàlla dañ koy tere ci tabaski ndax comme ci taqwa nga jëm muy ragal yàlla te borom bi subhanahu wa taala matam ci lépp la mat kon yow mi nga xam ne yaa ngi fas yéene def loo xam ne danga ci amee taqwa na nga fexe bu mu am benn sikk boo xam ne charia al islamiya tere na ko ndax borom bi subhanahu wa taala jaam bi bu dawee jëm ci moom mu ngay séentu mat mu ngay séentu borom bi subhanahu wa taala bëgg ko ne yàlla ku mu bëgg dana la jox jikko goo xam ne incha allah jikkay mat la comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee inna allaha xalaqa ala suratihi yàlla bind na doomu aadama ci meloom ñu ne bam pare daf ko sànni ci géej loolu nag waxin la boo xam ne sufiyanke dañ koy waxee mu nekk ay code yoo xam ne ci biir waxi sufiyanke yi pour yeete la ndax xam ngeen ne am na xam-xam boo xam ne da ngay bind rek boo déggee lecture arabe wala langue bañ ko bindee boo ñëwee boo déggee langue boobu rek amul benn problème waaye ci biir langue boobu mën nañ la cee wax loo xam ne niki arabe bii ñu nekk sax mën nga ci liir loo xam ne doo xam lan la loolu mooy wàllu sufiyanke yi ci seen liggéey ci biir sharia al islamiya fokk ñoom ñoo yar la ci yoon boobu nga xam li ñuy junji ak li ñuy wax lan la kon ñu ngi ñëw ba léegi di continuer ci gàtt yi nga xam ne ñoo mën tabaski ñoo mëtuñu tabaski bi ci topp mooy wal bashimatu mooy gàtt boo xam ne dafa fër léegi alhamdulillahi mbirum yar jur développé na ci suñu réew waaye ñun jamono yu yàgg ci ginnaaw nga xam ne jur gi melutoon nii léeg-léeg da ngay dem daral fekk fa jur goo xam ne buñ ne suba la tabaski wala ñu ne tabaski des na benn fan dañ koy jox lekk ba mu fër nga xam ne boo ko gisee da ngay yaakaar ne bi jur bu baax la jur bi amul benn sikk ba tey itam loolu du mën tabaski ndax mën nga ko jënd mu am ayib boobu mën na ko yóbbee sax mu dee te bu boobaa sa yéene ak sa bëgg-bëgg
ci daw jëm ci ragal yàlla bi nga doon def loolu day coupé wu. waaye it bokk na ci gàtt yi nga xam ne mënuñu tabaski wal maqtuatul uzni boo xam ne dañoo dagg nopp ba nag ñaar la, mën nañ ko dagg ca kaw waaye it mën nañ ko dagg ca suuf. ba tax na maa ngi laaye biir ñi nga xam ne dañuy dem jënd tabaski surtout wàllum timis bu jotee booy jënd tabaski na nga ko seet bu baax, bu la yàkkamti jàpp ba nga jënd boo xam ne dana am ayib te dootoo ko mën a delloo. bu ko defee sa yéene ak sa nizar di am dammu ci sa diggante ak sa borom. ba tey itam bi nga xam ne mënul tabaski mooy wa zanabu boo xam ne dañu dagg geen ba, boobu itam am na ayib. ak ban wa samaa ak boo xam ne dafa tëx, gàtt boo xam ne du dégg, boobu itam taamuñ ko ci tabaski. ba tey itam wa naha anil xarxaa'i wa charxaa'i tere nañ itam gàtt boo xam ne xarxaa mooy ñu xar nopp bi nii nga xam ne benn xarit bi day demee nii, benn xarit bi demee nii, wala boo xam ne dañ ko dagg ci suuf nga xam ne boo ñëwee da ngay fekk mu nekk am kutuñ, dañ ko dagg ba mu gàtt, boobu itam borom xam-xam yi tere nañ ne mënul tabaski. kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne gàtt yi nga xam ne mat nañu tabaski ak yi ñu taamu ak yi nga xam ne am nañ ayib nga xam ne nit ki war na di ko moytu.